ba ngeen dem Ama am na loo bëgg a wax Modou Lo. waaw Modou Lo dama koy sant bu baax dama koy sant moom wax dëgg yàlla. foofu rek nga ci yem. non mën naa ko trop. Modou Lo xam nga man lu ma jaaxal booy bi dafay toog fii naan maa ngi lay sant maa ngi lay sant maa ngi lay sant nii rek d'accord nga ci sant gi mu lay sant noonu. du nii la doon waxee de parce que fii les 2 signatures avorté ñuy nekk yee dafa daw. ay non xale 7 ans yoo ko dàq. ah ku ñu ko xale 7 ans xoolal yoo ko dàq. jàkkaarloo bi nii. man maa ko gënoon bëgg tey wallahi azim. mais sénégalais yi bu ñu la tënkee dina ko bëgg. xam nga dañ ko tënk fu mu nekk nii bëggul woon ñëw. mais bu ñu la tënkee yedd la. dina ñëw par la force la loolu. kii bu ñëw woon tey Sénégal bi yëpp a koy dóor. kii sañ na bañ a ñëw. mais Ama man def yow lan moo tax nga ñemee grand bii nii. dama ne lii la ci am pour dalal xelu ay supporters am xam na ni maag moom kese bu ñu tëjee ci néeg su ma ne ko jaaral ni mu jaar wallahi lazim wax yomb na de wax yomb na lool. waaye kii comédien la léegi waaye. dégguma grand bi comédien la léegi de. comédien la. léegi bu njëkk ba. mbër la waaye léegi comédien la parce que wax comédien la quoi. waaw Ama Baldé kii naan ma ndax ñëwee nañ tëju man ak moom tëju si néeg mu koy wax nii kon comédien la kii. waaw ñoom ñooy comédien ñoom ñi wax man damay xaw ma ragal jàkkaarloo lay ragal ci góor yàlla. mais yow lan ngay ragal ci jàkkaarloog moom lan nga. moom laa koy laaj ñoom laa koy laaj. ñoom ñi fi nekkoon di kewetu ay dafa. non dafa ñëwee ku ut ay nervi. Modou bu dem ba indi nervi. dégguma. Modou bu dem ba indi nervi. Modou bu dem ba indi nervi. problème am na. Modou dafa indi ay nervi. waaw ay nervi naa ko gardé moom problème am na. caat xam nga doy man caat xale mu ndaw. kii di beneen teg moom sax da koy may succès quoi. di beneen teg moom da koy may succès. mais moom xam na man xam naa. ban succès la may may. damay la kii ban succès la ma war a may. moom xam na man xam naa. waaw dama ne ban succès la may may. xam naa. waa léegi man kii ban succès la ma may. nee na bu nekkee di benn rek yow da lay may succès de. waaw may ko succès dama la. may ko succès. moo tax ma accepté bëreeg moom. dëgg la. may ko succès. moo tax ma accepté bëreeg moom. moo tax bis bi dépassé leen ba ñuy kebetu fu nekk. yàgg nañ bëree yàgg nañ am signature musul demee nii ñoom. mais li ma doon wax rek ci point de presse bi passé xam naa bis bi moo leen dépassé moo tax ku nekk ñoom di takk rajo yi. mais nañu yàlla may talak fekkee ba la tëree incha allahu taala jaratul wax ci bàyyi. mais am nga adversaire yëpp. yow Balla Gaye yaa ko doon fekk ne ko yow ma la jàppee. yow Balla Gaye yaa ko doon napp di ko song ba bés ba ñëw mais tey dafa mel ni affaire bi dafa tourné booy bi mooy ñëw. di wax non jamais de la vie. Ama yéebee koy déranger. dama la jamais de la vie. Ama yéebee koy déranger. Ama yéeb. moo koy déranger. non pourtant moom nag waa parcelle dañ koy kii de. gisoo tey ku tudd yuuxu leen Ama yéeb. da koy dégg pour la force. da koy déranger li koy déranger. mais Ama lii lan la koy déranger. li koy déranger bu ko dégg. bëggul ci lii dara. déedéet. Modou lii da lay déranger. bàyyi ma bàyyi ko wax ji muy wax rek bàyyi ko wax ji. mais boobu léegi damay dégg waa kër Ama rek ñooy yëngu waaye kër Modou dañoo toog rek waaye yuuxu leen Modou Lo wax leen xaarañ Lo waay wala boog déedéet kay Modou Lo Ama ye ayca jërëjëf dafa am Luc Nicolaï dafa am lu ma metti woon naqari ma woon lool waaye tey daf maa neex Luc Nicolaï Alaaji Ngañ seede nga Luc Nicolaï dafa tëgg benn combat diggante Gris Bordeaux ak Modou Lo stade Léopold Sédar Senghor mu fees del gëj fees nu mu daan feese combat ba lu muy rëy gisuñu ci benn sponsor tey nag kàppay fay bor boobu kon ma yaakaar ni